Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay sama gars yi namoon naa leen gannaaw bu ñu toogee lu toll ni 2 mois defuñu vidéo nekkoon ci ay yitte yi nga xamante ne nii moo ñu tere woon def vidéo tey nag dellusi nañ nar a ñëw reprendre suñu vidéo bi tey nag ñu ngi ñëw nar a wax ci Aïssatou Diop Fall gannaaw ministre bu yor ci lu jëm wàllu communication bu mu génnee liste di wane médias yi nga xamante ne nii moom la état bi reconnaître Aïssatou Diop Fall site internet am di chaîne YouTube am bi nga xam ne nii muy police moom la yoroon di ci def lu ko neex di yàq lu mel ni xamee ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef gannaaw bi Macky Sall nekkee ci nguur gi ndekete moom matalul charte yi nga xamante ne nii moom la nguur gi tëral jëmale ko ci bépp média jaarale ko ci ministre bu yor wàllu communication. comme ni mu ko doon defee chaque fois tey nag génn na di yàq lu mel ni xamee ministre bi boole ci li nga xamee ne nii mooy Ousmane Sonko dem bay wax na ne Ousmane Sonko ñoom ñu ngi nekk di topp ay sàcc ñoom seen biir am na ay sàcc mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xamee ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu saxlaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu dafay tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xamee ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Sénégalais yi xëpp leen seen bët ngeen yeewu dëkk bi metti na Ousmane Sonko ak njabootam mënuñu dara joxuñu kenn emploi joxuñu kenn liggéey ñi nga xam ne ñu seen liggéey joxuñu kenn lekk te ñoom ñu ngi lekk ba suur ñu ngi topp ay sàcc te ay sàcc ñu ngi seen biir kon Sénégalais yi bu leen Ousmane Sonko yóbbu ci yi mu nekk ba suba ngeen di jooy mu ngeen a rëccu nag mais rëccu warta àgg ba ci jooy te pour loolu nag bañ a am ne kenn ku ne xool sa aqulaay taalaa loolu Ousmane diggoon ak la mu jëfee presse bi yéen laay waxal fexe ngeen ba nangu Ousmane Sonko dugg suñu biir jaxase ñu dispersé ñu pour ba ñu àndandoo def benn say booloo jàkkaarloog moom ñii ñu ngi soi-disant reconnaître nañ leen gis naa si ñoo xam ne ñu ngi war di jubilé comme si ñoom état moo leen créé comme si ñoom bu ñu amulee aide à la presse duñu dund comme si ñoom une reconnaissance de Ousmane Sonko à valeur d'or et de bénédiction. C'est une honte et c'est une humiliation. li enseignants yi def ak yeneen corps de métier def ba def benn say ñun presse bi loolu la ñu waroon a def suñu rakk yii ak suñu doom yii nga xam ne dañoo ñëw dëggal seen bopp di ay soutien de famille ay père de famille ñëw créer seen entreprise YouTube bi ñun dañ leen a war a dooleel encourager leen accompagner leen dañ dëggal seen bopp ndax état bi jox leen liggéey ñoo rente ba amal seen bopp seen liggéey tey ku foog ne bu ñu tëjee Public SN TV yow mii journaliste sa xol dina sedd wala dina la yokkal dara juum nga Aïssatou Diop Fall mën na xeexam man soxla ma kenn pour xeex je n'ai besoin de personne ba mu juddoo ba tey maa ngi xeex te yàlla suñu bor mi ngi ma cee may nam ndax nekkuma ci ay fen ci dëgg laa ne te ku nekk ci dëgg da nga ci wéet nag waaye yàlla suñu borom bi mooy sa wéetal te ku yàlla di wéetali soxla woon nit waaye dama wax rek ne na ngeen yeewu na ngeen fàttaliku ne vous êtes des gens valeureux Ousmane Sonko bu mu yàq seen valeur intrinsèque Ousmane Sonko bu mu leen napp ba ngeen fàtte seen bopp ba ngeen gëmadi seen bopp Ousmane Sonko bu mu leen gëmloo ne du ngeen dara ba ngeen gëm ne yéen du ngeen dara Ousmane Sonko bu mu leen gëmloo ne mooy yàlla ba ngeen gëm ne mooy yàlla yàlla rek mooy yàlla te ku fi yàlla yàllalu yàlla wan la boppam Ousmane Sonko day yàlla yàllalu yàlla dina koon boppam te Ousmane nag aw ma dara may wax ak moom ndax c'est un simple nommé crayon moo ko fi dugal crayon moo ko fi jëlee. mooy yéen. buur rek lay def.
sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo non Aïssatou Diop Fall du mës a changé te man lu ma gën a metti rek ñoom képp ku ciy jug di fen say fen da ngay nekk muuru ba sell foog na ne sénégalais yi ñoom boo muuroo di jéem a sellal dinañ am benn tuuti yërmande jëmale ko ci yow. Aïssatou Diop Fall bul fàtte ne yow jamono ji nga xamee ne nii Macky Sall moo nekkoon ci nguur gi nga yor sa site internet di ci invité sa doomu ndey Farba Ngom Farba juutal sa doomu ndey ak ñeneen ñi nga xamee ne nii ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall di leen jox baat di leen dooleel yow sax say kàddu wax nga ko nga ne voteloo ki nga xamee ne nii mooy Bassirou Diomaye Faye kon tey jii nii àndoog Ousmane Sonko te doo musa ànd ak Ousmane Sonko lii nag du acharnement de pouvoir nekkuñu ne dañuy nekk di néewal doole ñenn ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci média bi dafay wane ne yow fi nga jaar ba am sa yenn kayit yi nga xamee ne nii bu nekkee li ngay wax dëgg la ndax bu nekkee yenn kayit yi nga xamee ne nii moom la ministre bi nga xamee ne nii moo yor wàllu communication di laaj bépp seen média bu nekk biir Sénégal yow mataloo sart yooyu noonu ba ñu kërëkalay la ba yow bokkoo ci ñi nga xam ne nii moom lañ reconnaître xamal na ne yow kon li nga doon lijjanti ak fi nga doon jaar xamal na ne nguur ga fi nekkoon daf la doon jàppale rek ndax tey jii nii bu nekkoon tegu nga ci yoon bu nekkoon tegu nga ci lépp li nga xamee ne nii moom la charte yi tëral kon tey jii nii kenn du la recalé mais nag lii mooy àdduna dem fii nga nekkoon foog na ne nguuru Macky Sall du mës a jeex nga leen di xalamal di leen waxal lu baax di leen fi nekkal nekk fi média bi nga xamee ne nii comme yeneen média yi dañoo am fu ñu féete tey jii nii nag yàlla jeexal na nguuru Macky Sall nguuru président Bassirou Diomaye Faye ñëw na yu andi fi jubal jubanti gannaaw nag Farba Ngom sa doomu ndey moom gis nga ko ci fan yi lu mu nekk yow tamit yaa ngi nii sa média bi nga xamee ne nii média tappale la média bi nga xamee ne nii nekkoon fii di saaga Ousmane Sonko di wax lu bon Ousmane Sonko loolu rek ko taxoon jóg di xalamal nguuru Macky Sall ak ay ministre am ak ay député am tey jii nii loolu dafay wane ne loolu jeex na lii nag du dara lu dul rupture am na biir Sénégal léegi changement am na li fi amoon bu njëkk ak léegi bokkatul léegi da ngay mën a nekk tegu ci yoonu jubal jubanti nga nekk ci biir réew bi di def sa métier normalement di fay say impôt di verser li nga xamee ne ni war nga verser aide de la presse bu ñëwee ñu mën la jàppale pas comme Macky Sall nu ko doon defee aide de la presse yi nga xamee ne nii yenn presse yi la ñuy dimbali yeneen presse yi duñ leen dimbali golo bu jug rek ubbi site internet am ne moom dafa yor benn média am yow fi nga jaar ba doon journaliste yi sax war nañ ko xoolaat bu baax a baax na yow journaliste bi nga xamee ne nii yow éthique ak déontologique dara nga ci amul journaliste u géwalu Farba Ngom nga géwalu Macky Sall nga woon mais pas journaliste bi nga xamee ne nii dafa doon doxal lii di éthique ak déontologique di joxe ay xibaar yu wér te wóor yow ay dàgg sante nga fi nekkee woon di xasante di nëbb dëgg di feeñali ay fen lii nag mu ngi nii li ñuy wax sàcc bu dul rëcc jarut a yàq say nelaw mais na yow da nga doonoon sàcc bi nga xam ne nii doo rëcc nga nekkoon fi def lu la neex tey jii nii nag ministre bi nga xam ne nii mooy yor wàllu communication deful dara lu dul liggéeyam ñi nga xamee ne nii charte yi ñu leen laaj charte yi nga xamee ne nii teg nañ ko fi muy document yi nga xamee ne nii laaj nañ leen ko pour ñu andi ko pour wane ne seen média bu dëggu la média bi nga xamee ne nii lépp critères yi nga xamee ne nii ñu ngi koy laajte ci bépp chaîne médiatique bu nekk biir Sénégal matale nañ ko yow nag gannaaw matale woo ko demal nga wuti ji dossier yooyu noonu nga ñëw te nga changer sa doxalin xamal ne nag lii mooy àdduna bu yaboo nga dem delluwaat TFM wala nga dem dellu ji feneen mais moom sa seen YouTube bii moom ci tëj ko lañ jëmi ji sama gars vidéo bi tey loolu la woon Aïssatou Dioutal Fall mu ngi noonu di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.